balaa ñoo wax toujours dañoo war a xam li ñuy wax ndax réew mi ñun ñoo ko moom benn doomu aadama du tax nu jël Sénégal def ko upside down est-ce que Sénégal xool nañu li ñuy dund actuellement nii yéen ñëpp laay waxal lii réew mi bu daanoo dem kaawo ñun ñëpp a dem kaawo ah ñun ñëpp la muy citoyen yi bu juddoo Sénégal di citoyen du Sénégal bu Sénégal demee down du président Macky Sall mooy dem down yàlla teral na ko ñun ñooy yóotu lu nu am ñun ñooy yóotu lu nu bëgg pour suñu réew mi nañ leen bàyyi xel Sénégal bullshit moo nekk fii nonsense moo nekk ensemble dañoo bëgg nag réew mi ñu bàyyi xel ci sunu réew mi arrêté politique beeg ruube gi dañuy taar réew mi dañuy bloqué tey circulation bi waxuñu benn dëgg ñoom fi président Macky Sall di génn duñ ko mës a xam sénégalais dañuy rythme mënunoo rythme nu kenn man li ma fanaanoo yow mënoo am xam-xam ba xam ko mënoo sànni say pertaaw ba xam man li ma fanaanoo li ñuy coow lépp keroog ba ñu Macky Sall woowee ñun ñoo ko njëkk ni noow mu ne bàyyi naa sénégalais yi dañu xam li ñuy wax dafay dem 3e mandat mu génn na defuma ko dafay tas ensemble bi tasul dara la tasul liñ doon xaar na gis nga fii ku fi bindoo ni tama ñu tëggee la ñaari bu mba dagg say waaye dañ lay daggati laa wax lan moo xew Sénégal yéen nag da ngeen cee am cër lii ngeen di def nii ci jaamu yàlla la bokk su ma waxee loo xam ne safaan la mu wóor leen ni bu génnee dina am ñu mu naqari da ngeen war a dagg parti boobu nit matut mais bu fekkee ni dama wax loo xam ni tey ji waxee naa ko sama xol mu xam ne bu génnee dina naqari doomu aadama yi ngeen génnee ko yéen a ngi taar réew mi bokk ngeen ci réew mi da ngeen fi am doom da ngeen fi ami sët li xew taxaw leen ci yéen journalistes yi pétrole la ñu am pétrole li koy taal lan la almet war ngeen ko bañ yéen ñëpp di siisu comme ni may siisoo du dama ànd ak président Macky Sall damay bàyyi président Macky Sall def loo xamante ni arrangé wul réew mi man duma doxee noonu Amérique laay dund United States of America mën naa sama bopp suñu tasoon ensemble tey jii noo ma frege ñente damay dellu dawal sama taxi lét jaay di yor xaalis bu ma dul yor ci ensemble bi kon boog li may wax njëriñu Sénégal yëpp la dama leen di dénk benn kaddu bépp journaliste bu nekk Sénégal nii bu nit waxatee safaan kade daawut loolu la américain di wax daggal loolu parce que nag jàmm la ñu am boo lu ko rawoon Afrique xool Libéria xool Congo ñoo leen tane boo génnee dem Gambie gi rek xam ni Sénégal baax na li ñuy dugal sunu bopp bii nekkul ci sunu bopp suñ ne Sénégal dañoo xiif ma ne waxu leen benn dëgg bu ñu yeewoo bu ñu amee sombi dañ koy teg naan nee nañu bés bu ñu toogee président day tolloo yàlla tollalewut am na ku ma ëppale am naa man ku ma ëppale man ñii ngeen di liggéeyal ñu yor seen site yi ñaan ngeen yàlla bu ëllëgee ngeen am seen yëfi bopp bu leen kenn dugal bokk ngeen ci ñu téye réew mi bokk ngeen ci ñu téye réew mi yéen fu mu nekk Sénégal Macky Sall ngeen doon wax 3e mandat mais jeex na nee na defatul xanaa kon réew mi war na mën a dal xanaa réew mi war na mën a am jàmm te nee naa da ngeen ci am wàll yéen ñii ñëpp nag dama leen a bëgg a wutal audience ci président Macky Sall ñu toog ñu wax ak moom journalistes yi ci dëkk bi yëpp influenceurs yëpp ñoom la taajagul ñu wax lan mooy seen xalaat ci réew mi ñu juddoo doon citizen maa ngi nuyu ñëpp di leen ñaanal jàmm salut. Je disais tout simplement, vous l'avez tous constaté, il s'est agi de l'ouverture de la session extraordinaire. Le seul élément qui était important, c'était de vérifier si le quorum était atteint, si c'est fait, d'annoncer les dossiers sur la table, que la conférence des présidents va apprécier et selon un agenda, on va aller en commission technique pour en débattre et venir en plénière pour entériner. Contrairement à tout ce qui a été dit par-ci, par-là,
en mettant par mois, parfois même les citoyens. Il n'en est absolument rien. Et le peuple souverain représenté ici prendra toutes ses responsabilités par rapport aux questions qui vont être votées. Nous ne sommes pas des boîtes à lettres. Nous sommes des députés responsables et nous mesurons la responsabilité qui repose sur nos épaules. Nous sommes des démocrates et nous travaillerons en parfaite harmonie avec l'aspiration du peuple sénégalais. Wa dama ni li wax ji bari baax na li ñuy wax mën a waaxu xam yoon wee ko gën démb ba tey nit ñaa ngi wax yaakaar ni tey la ñuy wote te tey li amoon mooy président woote su wootee ñu xool lim bi ndax quorum bi atteindre nañ ko maanaam ligne bi ñu soxla pour mën a ubbi waxtaan ci dossiers yi jot su loolu amee leneen lim ciy def mooy waxtaanee ni jot nañ ci gouvernement bi lii ci ay dossiers ndax loolu la ñuy wax procédure d'urgence maanaam na bar su ko defee après ñoom dañuy jàpp date conférence des présidents daje waxtaan tënk calendrier ñu dem ci commission technique waxtaanee ci li nit ñi d'accord ci li baax ci li ñu andi ci li ci desee baax ba segg tënk su ko defee ñu andi ko plénière waxtaanee ko ci la ko nit ñi door a wote li xew boobu ak léegi yëpp nag parfois da ngay sentir sa une volonté manifeste bëgg a nax Sénégalais yi. waaw dama ni damay faral di wax ni balaa ngay toj gémmiñu sàmm xam li muy wëlis dossier buñ mën ci andi député yi am nañu sañ-sañ waxtaanee ko seen biir dindi ci li leen neexul xam nga amendement am na xam nga waxtaanee ba ci biir andi des réserves andi même des rectifications ndax yéeni gu ne rek mën nañ ko gën a ñool ngir njëriñu askan wi li am solo mooy ñu bàyyi xel ni luñ ci mën ci def nañ jiital njëriñu Sénégal ak njëriñu sénégalais fu ci waay mënta bokk politique nag moo baaxoo ku ne fa nga féetee ngay fexe xëcc mbir mi yaakaar ne li nga yor a baax yàlla lii baax jariñ sénégalais yi te ñun ñëpp ñu ànd ak sunu sago jiital Sénégal ci lépp lu ñuy def. waaw loolu awma sañ-sañ bi léegi président nee na léegi ñoom comme d'urgence la conférence des présidents léegi lay daje suñu dajee tënk li ñuy wax calendrier bi amaana bu ngeen taaxirloo fii ak ñoom ñuy pare dinañ wax ban bés la ñuy dellu si pour dem commission technique balaa ñuy ñëwaat plénière. waaw plénière bi fii la bu ñu demee commission technique waxtaanee ko càmbar ko faram-fàcce ko suñ paree fii lañ koy andi commission technique daal di ko waxtaanee ci kanamu yéen presse bi ci kanamu Sénégalais yi balaa ñu koy wote lu mu ci mën ci doon ñu ngi leen di sant di leen gërëm jërë ngeen jëf. De juger de la nécessité et de l'importance que le projet de loi peut avoir sur l'impact des populations. On va en discuter en commission technique et en toute souveraineté, les députés, de quelque bord qu'ils puissent être, prendront toutes les responsabilités, je le pense, pour l'intérêt du Sénégal, pour l'intérêt de la démocratie. Alors je vous demande de prendre un peu votre mal en patience, le temps que le projet de loi arrive en commission technique, qu'on puisse l'exploiter, qu'on puisse prendre aussi la tâche de nos conseillers, parce que ce n'est pas parce qu'on est député qu'on connaît ou qu'on peut détecter tout ce qu'il y a sur un projet de loi qui, par moment, peut contenir des non-dits que le seul député ne pourrait pas appréhender. Je me donne le temps de consulter mon conseiller sur ce domaine pour l'apprécier éventuellement. Je vous donne rendez-vous dans 2 ou 3 jours quand nous aurons terminé les commissions techniques et étayé les Sénégalais sur ce projet pour vous donner la position ou ma position par rapport à ce projet de loi qui suscite beaucoup de discussions au niveau sur la place publique présentement.